Assalamualaikum sama gars yi dal leen ak jàmm ci chaîne bi tey li lañuy jàng bank vocabulary mooy ay vocabulaire yu xeetoog wàllu banque lépp loo xam ne ni dañ ko gis ci banque bi rek danañ leen gis lu ci gën a bari dañ ko gis fii tey di leen wax rek képp koo xam ne ni abonné go bul fàtte nga abonné inshallah aywa ñu dem get in line wala nga ne get in the queue waaw ou bien get in line moom mooy rang waaw boo ñëwee ci banque bi ngay gis gars yi naan kan moo mujj kan moo ci toog donc loolu la ñuy wax get in line donc rang xaar ba sa tour ñëw nga dem wala get in the queue. When you go to the bank, the first thing you have to do is to ask where the line is. When you go to the bank, the first thing you have to do is to ask where the line is. boo demee banque ba lu nga war a njëkk def nekk moom mooy nga laajte rang bi fan la toll bàyyi nga fay yàgg boo rangul ci ma yaa fa yàgga sa bopp waaw loolu la ñu dem ci beneen bi to open an account loolu nag buñ ko waxee moom mooy tekki ubbi compte waaw ubbi compte bancaire donc bi ubbi compte. To open an account moom mooy ubbi compte. Example, I would like to open a bank account. I would like to open a bank account. I would like to open a bank account moom mooy dama bëggoon ubbi compte bancaire comme nga dem ci banque bi nga fekk fa kuy général mi nga ne ko dama bëggoon ubbi compte bancaire. I would like to open a bank account. I am a bank. moom mooy man banquier laa donc kuy liggéey ci banque bi moom la ñuy wax bank waaw bank moom mooy kuy liggéey ci banque bi I am a bank. ñu dem ci beneen réceptionniste moom mooy réceptionniste banque moom mooy ku nga xam ne ni moom mooy accueillir nit ñi waaw ku ñëw moom mooy toog foofu moo lay accueillir. bank teller donc bank teller moom tamit loolu mooy rôle am bi mun na nekk tamit caissier ku nekk ci caissier bi waaw caissier bi ku nekk ci caisse gi mën nañ ko wax bank teller donc moom ngay wax say affaire. beneen bu ci tegu moom mooy checking account buñ ko waxee moom la ñuy wax compte courant donc français moom mooy wax compte courant waaw dafa am ñaari façon compte bancaire bii moom mooy nekk checking account moom mooy compte courant. beneen bi moo nekk saving account moom moo nekk compte épargne waaw France di ko compte d'épargne moom moo nekk saving account. transfer money donc du transfert mais transfer money moom mooy yónnee xaalis. transfer money. I want to transfer $100 to my friend. waaw dama bëgg yónnee donc noonu la ñuy wax. ñu dem ci beneen receive money moom mooy jot xaalis. receive money boy, do you receive the money that I transfer? ndax jot nga xaalis bu ma transféré. receive, I haven't yet received the money. jotaguma xaalis bi de I haven't yet. deposit or make a deposit wala make a deposit boo ci wax rek baax na moom mooy def dépôt waaw dugalal ma lii sama compte waaye li dama ko am donc nga jox ko mu dugalal la sa compte loolu la ñuy wax deposit moom lay kii bi di wax dépôt defal ma dépôt waaye
deposit or make a deposit. Withdraw money, withdraw money, withdraw money, withdraw money, withdraw money, withdraw money moom mooy génnee xaalis. Withdraw money génnee xaalis, donc sa compte am na xaalis nga koy génnee, loolu la ñuy tuddee withdraw. I want to withdraw 5,000 from my account, donc dama bëgg a génnee 5,000 ci sama compte. Credit card, get a credit card, get a credit card, get a credit card, get a credit card moom mooy am carte crédit. Maanaam carte crédit du carte comme ça yi ay Orange yooyu de, mais carte prépayée yi la ñuy wax credit card. Donc pour nga mun di acheter ay en ligne ak yooyu. For example, I get my credit card from UBA Bank. I got my credit card from UBA Bank. Sama carte crédit maa ngi ko jëndee UBA. Pay a bill, pay a bill, pay a bill moom moo nekk fay facture. Donc facture courant, facture ndox yépp waaw moom nga wax. Electricity bill, facture courant. Do you know how to pay bills by credit card? Donc do you know how to pay bills by credit cards? Do you know how to pay bills by credit cards? Ndax xam nga nu ñuy fayee facture ak carte crédit yi. waaw maanaam carte prépayée xam nga nu ñu siy fayee facture. Do you know how to pay bills by credit cards? Ndax xam nga nu ñuy fayee facture ak carte crédit yi. Donc fekkee waaj de la tijjin nga ne ko what is your rate? What is your rate? Rate c'est-à-dire lan mooy taux bi, taux. Comme ça boo doon dem benn dëkk ngay dem Gambie nga weccee ko xaalis bi nekkul la nga joxe lañ lay jox, il faut que mu ëpp wala mu wàññeeku. Investment wala investment waaw moom mooy nekk investissement, donc nga investir lii mooy noo bi. Donc verbe bi moo nekk to invest. Don't invest your money, bul investir sa xaalis de. Retirement saving, retirement saving, retirement saving. Retirement saving buñ ko waxee moom mooy pension, donc ñi nga xam ne nii dañaa retraité wala ñu génn moom lañ koy fay. ATM mooy signifie lii automated teller machine. Automated teller machine moom mooy gab, waaw gab yi ñi dem nii moom la ñu wax waaw automated teller machine. Donc da ngay gis ne comme credit card bi ci mi mun na doon genre carte gab. Can you help me to withdraw my money by the ATM please? Can you help me to withdraw my money by the ATM please? waaw mooy signifie ndax mën nga maa jàppale ma génnee sama xaalis ci gab bi. Can you help me to withdraw my money by the ATM please? Please moom mooy s'il vous plaît rek ngir yàlla comme ça ngay waaw. Can you help me to withdraw my money by the ATM please? Ndax mën nga ma jàppale ma génnee sama xaalis bi ci gab bi. Put your PIN, put your PIN. waaw donc put your PIN moom mooy dugalal sa code. PIN mi ngi signifier personal identification national ou bien personal identification nation maanaam nga dugal sa code PIN. ñu am beneen signature moom mooy signature. Verbe bi moo nekk nii to sign moom mooy signer. Don't forget to sign guys, bu leen fàttee signer de wala nga ne ko don't forget to sign, bul fàttee signer waaw. Don't forget to sign moom mooy verbe moom mooy signer. Sign here, signer fii. Okay guys, thank you for listening to me. Thank you also for watching the video. Don't forget to subscribe, to share the videos with your friends who want to learn English. di leen di jaajëfal guys ci seetaan bi ak déglu bi, di leen wax rek bu leen fàtte ngeen abonné
bu ngeen abonné ba pare ngeen di partager vidéo yi ak seen xarit yu ngeen xam ne nii dañaa bëgg jàng anglais. Aywa guys, see you in another class and take care of yourself. See you.